Yo, Koko Mr. la Paco, naka mu? ziar naa la Delloo ziar. Naka mu? naka la nag Ça va kontaan naa ci yow. jàmm ah maa ngi sant yàlla bu baax ma ne kontaan naa ci yow si sa disponibilité. maa ngi lay bëggee. non on est ensemble yaa xamti woon nañ nekk vendredi ñoo ngi nii sant yàlla. Grand yaa ngi may dóor ci bisaa bi de au passage ah. voilà tey dañu fas yéene yokk ci ay affaire sénégalais. munu ci ñàkk. waaw mënu ci ñàkk waaw te ndax Sénégal lañ am Sénégal moom mooy suñu lépp. waaw mooy sunu lépp ça c'est vrai waaw te naturel bi moom foog ñu dellu si parce que gaz mu ñu bëgg a yóbbu ardo. non amul sax sens amul souvent sens dañuy. surtout ñun sportif Mhm. waaw ñun sportif yi moom on est obligé di jël ñoom it bisaab waaw gis nga on va commencer. merci Waaw. gars yi franchement ñu bëri dugg nañ. bon on va commencer ñu ñëw ñu rejoindre ñu. donc je vous présente rapidement hein. Paco Mbaye. xam naa plus tard tu vas donner ton nom et les informations plus précises. alors Paco sama grand la ah brother from another mother comme ni ko gars yi di waxee ah. waaw donc sama doomu ndey la ñu bokk pare bi et puis grand bu ma yàgg a soutenir ah ba muy métti dama leen di raconter rapidement benn anecdote pour introduire ko après ñu reetaan tuuti ñu mën a dugg si quoi donc en 2018 waaw 2018 yàlla dafa def ba mu tuxusee ma bokk immeuble ak moom man ma dëkk 4e Paco dëkk 3e ah su ma juuma. c'était ça waaw léegi Paco xam nga rek moom freestyle moom c'est quelqu'un de très social ci duggante ñu xamante mais benn affaire bu métti bu ma daan métti sama xol quoi saa yi ma daan xëy di liggéey sama xol da daan jeex ndax liggéey bi ma doon def sama xol nekk ci woon mais grand bi matin te dama koy romb de bonne humeur avec ses enfants di dox nice xoolal zéro souci tranquille man maa ngi yenn sama saag naan est-ce que du ma raté sama bus wala sama métro mais grand bi toujours day teel a yeew et toujours de bonne humeur affaire bu ma jaaxaloon quoi mais toujours li ma apprécié woon mooy daf ma doon encouragé na ma booy jàpp rek dina baax mais boo gisee nit boo xamante ni gëm na boppam di dund passion am sans pression et di mën a toppatoo famille am forcément da lay influencer et tey jii maa ngi sant yàlla. maa ngi commencé dund li nga nekkoon di dund et kontaan naa ci loolu donc sans plus tarder je vais te laisser introduire nga présenté wu wax ñu yaay kan foo juddoo foo sokkeekoo ci ban ñax nga bokk et puis comme ça ñu mën a avancer waat ci débat bi quoi. bon merci pour introduction bi ñun nag bala ñuy def dara on rend grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim. Après avoir rendu grâce à Allah subhanahu wa ta'ala di julli ci Mohammed sallallahu alayhi wa sallam di saluer aussi sunu parents yëpp et puis di nuyu ñi nga xamante ni ils sont là aujourd'hui pour suivre sunu jàkkaarloo bi. Et aussi di la remercier parce que sama modeste personne. waaw man maa lay remercier mais bon. J'apprécie beaucoup. C'est vrai que ñoo bokkoon ñun ñaar résidence. nga doon xëy di liggéey. Et man aussi j'allais déposer mes enfants. Et à chaque fois qu'on se voyait c'est vrai que le gars il avait ses casques. ouais tëju kanam gi fermé. Et man toujours dama koy réconforter. Et puis donc voilà c'est comme ça on s'est connus et un jour je me rappelle nga ni ma mais grand tu yow yaay Paco ma ne ko nga ni ma mais dama lay gis ci Facebook bi quoi mais comment ça se fait man dama lay gis dama naan mais gars bi pour jot ko dafa difficile quoi. waaw gis nga. mais c'est comme ça ma ne ko non avec ñun ay taalibe lañ. waaw man maa ngi juddoo Dakar. ok particulièrement à Ñaari Tali. voilà màggee diggante Ñaari Tali ak Jëppal. ok Je suis né à Ñaari Tali mais j'ai grandi à Jëppal mais entre Jëppal ak Ñaari Tali fa laa doon jaabante parce que j'ai eu la malchance que sama ñaari parents yi divorcé. ok
Donc, du coup, sama yaay mi ngi woon ñaari tali, sama papa mi ngi woon Dieuppeul. Comme j'étais avec mon père, je venais souvent voir ma mère. Et du coup, ñu bëri ñu ma xamul sax dañuy defee ni ñaari tali laa def parce que fa laa doon jàngee. Sama cycle primaire maa ngi ko defee Massiga Sène. école bi nekk ñaari tali. Donc, du coup, man formation hout dëgg laa yor formation booy ghetto laa am. moo tax su ma gisee nit di ma jéem a jaay ay affaire damay reetaan quoi. pratiquement après par la suite entre Dieuppeul ñaari tali ak Thiaroye laa daan dem vacances ci sama kër maam tout ça tu vois. Et aussi lu bëri lu ma formé aussi ci àdduna aussi tamit divorce ci sama parents yi la quoi. Ok. Loolu aujourd'hui je peux dire que ni c'est moom moo ma def ni ma nekk nii quoi aujourd'hui. D'accord. Parce que ça m'a forgé tout petit ma teel a am ay responsabilités parce que on était 4. Et j'étais obligé de prendre soin de. Ouais, non, on était 3 garçons et une fille. Donc donc j'étais obligé ma daan toppatoo samay rak. Parce que xam nga Sénégal moom sa papa su amee beneen jabar tout ça xam nga day xaw a metti tuuti quoi. Mais aussi je salue de passage sama tante yu baax yooyu nga xamante ni ñoom tamit contribué nañ ci sama caractère xam nga xale boo nekkee man nag dama nekkoon xale bu léegi. J'étais terrible j'étais vraiment terrible. C'est pour ça moo tax quand tu vois sama lépp dama ko jox yàlla quoi en fait. Parce que je me suis dit que je me dis que ni su dul woon yàlla en fait je passe à côté parce que il y avait tous les ingrédients yu ma doon réunir pour ma nekk un bandit wala yooyu tu vois. Ok. Déjà ñaari tali laa juddoo di jàngee école Massiga Sène di ànd ak tu vois sama papa ak sama yaay divorcé tu vois. Ok. Ouais. Bon Dieu merci pour ñuy seetaan Dieu merci que ni ma actuellement sama papa ak sama yaay delluwaat nañ bon après 20 ans de mariage après 20 ans de divorce ñu delluwaat ñoom ñaar. Après bi ma jàngee Massiga Sène toujours rek je restais ci zone boobu la resté quoi. Après j'ai fait lycée Blaise Diagne. Ok. Toujours comme li may wax rek gis xam nga ni lycée Blaise Diagne moom tamit mooy loolu. Xaw na kii de. bañ nañ ko dañ ko tuddee woon lycée waaw bañ nañ ko tuddee woon lycée des bandits de Dakar. déet waay. noonu la ñu tuddee woon lycée des bandits de Dakar lycée Blaise Diagne. waay. LBD. ok. foofu nag fa laa defee sama 6e. ba sama terminal. Donc ci loolu am na benn entre parenthèse bu may def parce que bi ma defee BFM ba pare. dañ ma orienté woon pour ma dem defi G2 fële nu mu tëddi waay Blaise nu mu tëddi waay Delafosse. Ok. waaw dama demoon Delafosse waaw pour defi commerce mais finalement affaire yi dëgër parce que j'aimais trop le sport. Sport bi moom dafa nekkoon sama bakkan tu vois. Donc du coup j'ai tout fait ak benn élève parce que autant mun a permettre nañ loolu quoi nga dem def permuté ak benn élève ngeen d'accord ngeen dem ci kii bi après voilà ñu signé ko nga dem ñoom ngeen changer classe quoi. noonu laa def après permuté ak benn élève. Après bi ma permuté ak élève bi je me suis dit que ni Delafosse du man quoi. Parce que j'aimais pas comme du ma miinoon Blaise Diagne du mu ëpp. Je me suis dit que il faut que je fasse tout mon possible comme ça am moins Blaise Diagne. Ok. Donc loolu laa def après am moins doogay rejoindre Blaise Diagne demaat rejoindre Blaise Diagne fekkaat fa samay xarit et puis nekkaat ci sama famille quoi. D'accord. Après bi ma amee bac nag après bi ñu defee bac ba pare ci laay doog a ñëw France rejoindre. ñëw football si nag. Ok. ñëw ci sport bi ak ci métier bi. waaw mais balaa ngaa ñëw ci sport bi. ci tar bi. waaw balaa ngaa ñëw ci sport bi dafa am benn affaire bu am solo bu nga peut-être omettre boo xamante ni. dina doon lu am solo ci sunu discussion bi. ci Sotiba bi mën nga ci dellu si waaw. En fait, waaw. Tu as bien fait de le souligner parce que en fait quand j'étais petit et comme mère bi ak paa bi dañ taxali ko woon.
Et c'était très dur ci man, hein. C'était très dur ci man parce qu'il y avait mes frères. Et il fallait, comme Sénégal, dañ naan taw moo war a gérer famille bi parce que bu bonee rek ñëpp bon. Donc poids bi dafa bëri woon ci man trop, tu vois. Et puis à l'époque je signale, j'avais 9 ans à l'époque. Donc metti woon trop ci man. Donc ouais, j'avais 9 ans, 10 ans, tout ça. Mu metti woon nag pression bi metti woon, je pleurais tout le temps. Donc lan moo ma doon dimbali moo doon dessin moo nekkoon échappatoire ci man. Donc il fallait que c'était un moyen en fait. Je d'expression, dessinais tout le temps le visage. Voilà, je dessinais tout le temps je dessinais le visage de ma mère, tu vois, tout le temps je dessinais tout le temps ma mère. Et parce que voilà, j'ai un amour fou ci sama yaay, tu vois. Donc, tu vois, et excuse-moi. Voilà, je dessinais beaucoup. Et du coup, j'étais très fort en dessin. Hein. J'étais très fort en dessin. Souvent, on donne des dessins 19 là, am wala 20. Donc, un jour, nous avons dessin où nous avons dessin ci tissu. Nan la ñuy dessiner tissu. Ci tissu nan nga ciy dessiner pour ñu mettre ko en valeur. Après ñu dessiner man ku nekk ñu ne la yaay dessiner loolu la neex mais nga def ko nga mettre ko en valeur ba nga xamante ni bu ko ki koy jël bu ko jëlee dina ko mën a def ci tissu quoi comme li may def nii actuellement rek. Donc du coup j'avais dessiné et man maa amoon meilleure note bi j'avais 19,50. Machallah. Léegi bi ma amee 19,50 suñu prof gis ko. Prof bi bon du moins moom moo ko noté après prof bi woo ma ñëw mu ne ma mais tu sais que ni da nga am ay qualité yu extraordinaire ci dessin man je préfère nga dem defi Beaux-Arts. Mais Beaux-Arts sama yaay bëgg ko woon parce que dafa doon wax naan artistes yi dañuy nekk ci beneen monde. Tu vois. Okay. Donc du coup man je me ko bëggoon nag parce que man moo doon sama échappatoire par rapport ak vie bi ni mu méttee woon ci man li pesé woon lépp ci man parce que divorce c'est très dur hein. Dama koy conseillé ku ko mën a éviter na ko éviter parce que dafa métti ci xale yi donc man mu ne ma léegi man daal je vois que ni da nga war a mën a def Beaux-Arts et tout ça. Après mu ne ma sa papa laaj ma nag ay question ci sama famille. waaw. Ma ne ko non sama papa day comptable le Sotiba tout ça sama yaay bon c'est une commerçante et tout expliqué. mu ne ma léegi waaw c'est vrai yow affaire yi tissu lañ ko defar wan ko sa papa. Tu vois. Mu ne ma lii c'est pour tissu peut-être mën na intéresser waa Sotiba. Après ma wan ko sama papa gis ko nag moom tamit ni waaw lii xam nga prof nee na ma pour ma wan ko. Et puis comme ça papa il avait la possibilité yóbbu ko ci waa Sotiba. Parce que foofu la doon liggéeyee. Parce que fa la doon liggéeyee après sam. Voilà sam papa yóbbu ko ci dessinateur u Sotiba à l'époque. Ok. Après bi mu koy yóbboo ci dessinateur Sotiba à l'époque dessinateur bi xool ko ni ko sa doom bi am na ay talent et puis valider dessin boobu. Tu vois. Et quelques temps après tu vois. Sotiba génn ay tissus yoo xamante ni même dessiné ak yi ma ko dessiné woon. Donc sama papa après di ma ci félicité naan ma waaw voilà tu vois gars yi jël nañ sa affaire bi donc juste pour dire que ni anecdote boobu. Après nag loolu par contre dafa nekkoon loo xamante ni lu rëy la ci man. waaw bien sûr baax na comme def naa lii dinaa defaat leneen tu vois. Ok et aussi pour dire que ni man sama enfance lépp comme sa yaay ak sa papa dañuy divorcé. dafay am lu bari lu lay animé c'est-à-dire yow doo bëgg xeex ñu gagné la da ngay bëgg toujours nekk leader da ngay bañ quoi. Ok bañkat da ngay bañ nit ñi yëpp la quoi en fait. c'est-à-dire loolu moo ma animé woon en fait. D'accord je vois. waaw loolu moo ma animé woon même jëppal aussi dañ doon wax naan way booy bandi bi alors que musuma tox sama adduna. Je n'ai jamais fumé hein. C'est pourtant ànd naa ak ay toxkatu bon ay jaaykatu drogue mais je n'ai jamais fumé de ma vie. Musuma naan alcool de ma vie. Parce que tout simplement rek dama naan dégg souvent ñu doon wax benn wax ci Sénégal bi ma gën a nekk xale. ñu naan sa yaay bu divorcé ak sa papa da ngay bon. Ok. waaw donc du coup wax boobu daf ma mës a topp nag quoi. Je me disais tout le temps que ni je ferais de mon possible ba ñun duñ ñu gis foofu quoi. Donc du coup musuma jël alalu jàmbur. Je n'ai jamais volé de ma vie.
musuma tox. musuma naan. ok. sport rek moo ma intéressé. J'avais le sport et le dessin en fait et mes études. am na solo. et pour dire Marcus pour wax la ni man gis nga comme gars yi ni ñu amee adolescence nii. man aw ma adolescence man gisuma sama adolescence man comme gars yi ni ñuy naan wéy non man loolu aw ma ko c'est-à-dire man sama objectif yëpp lan la woon nan laay def ba samay rakk kenn du leen dóor kenn du leen saaga kenn du leen xas ba on deviendra les meilleurs loolu rek moo sama objectif. kon pour ses petits frères da nga teel a nekk papa quoi on va dire papa bu ndaw. ba bien sûr. samay rakk tey sama papa mun na leen wax dara duñ ko dégg sama yaay wax leen dara duñ ko dégg mais man il suffit je parle ñu exécuter li ma def li ma leen wax. parce que j'ai été toujours ñoom xamuñu en fait parce que ñoom ay xale la ñu woon xam nga man suma 9 ans. ki topp ci man maa ko magee woon 4 ans pratiquement. ok donc xamoon na kon ay xale la ñu woon. waaw donc ñoom lan lañ doon xam. man maa fa nekkoon di leen protéger même je me rappelle sama caat bi nga xamante suñu caat bi nga xamante ne nduróo nañ trop ñun ñaar. moom soo ko gisee rek gis nga ko. pratiquement on a même morphologie tout ça tu vois. même moom xamul voilà man maa ko daan boot en tant que xale boot c'est-à-dire sama doom la quoi man dama koy considérer comme sama doom ba fait. moo tax j'ai plus d'affection ci moom que ñeneen ñi sax parce que moom laa doon passer beaucoup de temps en fait. am na solo. am na solo donc ñu defaat benn parenthèse bu ndaw si sa enfance balaa ñuy progresser. su ma juumul temps booy daanoon nga organiser ay affaires yu bëri. sa équipe temps booy yaa doon organiser xaalis yi yaa ngi doon wax ne da nga doon ngeen daan bëgg a def benn affaire da ngeen di wër ci koñ bi grand yi def ay carte bind xawmal naka mun nga ma ci waxal ci rapidement. waaw c'est vrai boobu en fait bi ma nekkee jëppal. waaw. xam nga rek comme li ñuy wax gis nga Marcus dafa am ñetti façon doomu aadama yu am. dafa am ñoo xamante ni c'est des spectateurs. am ñoo xamante ni c'est des suiveurs. am ñoo xamante ni c'est des leaders. ok. xam nga il n'est pas permis d'être leader qui veut. c'est vrai. mais su la neexee nga nekk suiveur su la neexee nga nekk spectateur. waay dëgg la. mais am na ñoo xamante ni aussi tamit dañuy nekk leader par procuration. am ñoo xamante ni leader la ñuy nekk parce que tout simplement ils sont nés leaders. waaw man je suis né leader en fait. ok. bi ma ñëwee jëppal. j'étais avec ma tante que je salue de passage su fekkee ni sax doom sama rakk yi ñu ngi seetaan wala ñeneen ak ñeneen. donc bi ma nekkee jëppal. man dama doon xool lépp parce que noonu laa mel damay xool luy boole doomu aadama yi tout ça tu vois. je voyais que ni jëppal. bon ñu na dëkk la boo xam quartier la boo xamante ni on est un peu à l'aise tu vois. ku nekk na sol lu weex par exemple. waaw. ma ni non li mu la wax nii j'avais entre 11 ans 10 ans. ma ni non ce qu'on va faire nañ leen def condamné. léegi kuy ñëw tous les matins na indaale dërëm. ñu def condamné. dërëm amoon na valeur quoi. voilà tu vois. léegi kuy ñëw nag le matin à 9h day indaale dërëmam. léegi su indee dërëm bi ñu def ko ci pot bi. léegi ñu dem ba nga xamante ni def nañ 2 mois. mais bi ñu tàggee affaire bi xam ni dërëm bi bari na mais on avait 1000 francs je pense. 1000 francs waaw 1000 francs yi li ko manqué woon desoon na. mais ci 1000 francs yi nag mënuñu ci jënd ay maillot. waaw. tu vois à cet âge. ok. ma ni non ce qu'on va faire mais léegi dañuy dem def ay cartes circulaires. affaire bu yàgg carte circulaire ñun suñu génération xamuñu ko. waaw mooy carte de soutien en fait mooy carte de soutien. waaw mais carte de soutien bi da ngay dem yow fekk kuy romb di dox nga jox ko mu liir su liiree dina comprendre. ok. après mu yëkkati dara jox la pour xam ni ma jël bind comme quoi que ni dañu nekk ay xale bëgg football bëgg ay maillot bëgg équipement mais bi ñu dajalee condamné ba. matlewu leen quoi. matlewuñu dañu bëgg léegi ku ñu mottali. loo am baax na. d'accord. yaa ngi gis. léegi nag
noonu la ñu def ba xaalis bi nag bari ñu am 5000 francs je pense côté boobu. à l'époque 5000 francs boobu ci lañ jënd maillot kilo ak bas. je me rappelle ñu 5000 francs marché ngelaw lañ jëndee yooyu. et puis lu gën a graaw mooy à l'époque je me suis dit que ni comme def nañ lii ba pare léegi dañuy wut ku ñu bindal maillot yi. toujours rek ci professionnalisme quoi toujours xaw ma lan mais comme li ma la wax rek leader dañ koy judduwaale quoi. effectivement c'est-à-dire des idées dañ koy judduwaale. donc du coup je me suis dit mais comme jënd nañ maillot ba pare léegi nañ dem jëndi benn pot peinture. suñu jëndee peinture après ñu bind ko. mais comme j'étais fort en dessin. et dama doon dessiner léegi man bind yi ci man dessin laa koy jàppee. ok. après mooy man maa doon bind maillot yi bind ko bind yoo xamante ni bind yu rafet ba nga xamante ni buñ ko mosaan sol luñ ñu njëkk a laaj dañ naan kan moo bind seen maillot yi. ok. je te jure en saa yi suñ ko solaan dañ naan ku bind seen maillot yi su ko defee ñu ne non suñu copain bay ne ko ñu ne leen bàyyi leen waaye doo leen bàyyi wax lu leen neex kii dafa mën a bind lool. dañ leen ci doon xeeb daal. parce que déjà man samay bagage bari woon na déjà. et beneen et aussi. comme man ñi ma nekkaloon j'étais le leader man maa doon nekk koo xamante ni bu xeex amee maay xeex. déet. buñ ñu gagné kenn du yóbbu xaalis bi. ah non. du yomb quoi. non je suis un mauvais perdant par contre. am na ku may jox de. avec le temps j'ai beaucoup appris nag j'ai beaucoup mûri que ni sport moom gagné ak perte ñoo am mais j'étais vraiment un très mauvais perdant. ok. mosoo ma gagné noonu yóbbu sama xaalis. leader du nangu perte. voilà c'est que man mënu ma woon gis gagné moom mënoo ma ko def et puis raison loolu tamit bokkoon na ci samay rakk. damay ñëw xeex bi yëpp. doo bàyyi mu sedd. non j'étais parce que xam nga li ma la wax rek gis nga boo nekkee xale. say parents di wax say. c'est-à-dire mënoo bokk ak ki nga xamante ni day nekk ak parents am yi ñu koy xam nga tout le temps di ko choyer di xam nga. c'est-à-dire man j'avais un esprit rebelle. c'est-à-dire bu ma doon xeex ak yow sax soo moytul dama lay gaañ parce que tout simplement sama colère bi yëpp lay déverser ci yow. da nga daan denc quoi. et puis c'est du benn du ñaar ñëw nañ ci sam papa. kalaame boole naan ko. waaw di ko kalaame si naan ko sa doom bi dafa soxor. te pourtant ñi ñooy kalaame si samay moroom la ñu ok. ñi ñooy kalaame si samay moroom lañ ñooy ànd guddeeg bëccëg te ñoom lay escanté ñu ne sa doom bi dafa soxor parce que effectivement lan moo taxoon c'est que sama colère bi yëpp laa doon verser ci ñoom en fait. d'accord je vois. moo tax. ok donc. mais de passage maa ngi baalu waa jëppal bu baax a baax ndax sonaloon naa leen trop mais par contre. paradoxalement. bi ma jógee jëppal. ba di gaale nga nam. non dama fa jógee. defoon même pas 3 mois. ñi ma doon àndal ñëpp ak boy ñi commencé tox. ñi dugg ci affaire yu bon. maire yi ci boppam maire yi ma doon kaas naan ma waaw yow da ñu sonal parce que boy daaw ñu woon gars yi daaw ñu woon dem añi ok. suñu kër lañ daan ñëw ku xëy suba sama kër ngay ñëw soo ñëwee sama kër indaale sa participation. ñu football ba ngoon dañuy football rek. cay. bal rek football ba ngoon. amuñu woon benn objectif bu dul football comprendre. cay léegi bi ma demee nag biñ fa toxoo. biñ toxoo jëppal après dem Thiaroye Azur mais man mujj ma dem Thiaroye Azur parce que dafa sori woon parce que Blaise Diagne laa doon jàngee. après maire yi ñoom ñoo defaat kii ni non woo leen Paco rek moo mën a lijjanti booy parce que booy ñoom ñëpp après xoolal. commencé bàyyi nekk réer quoi xam nga dëng complètement mais noonu la groupe bu amatul leader gars yi ñuy def j'ai eu la chance quand même am ci gis ki ñoo xamante ni bon comme ku mel ni Lamine Diompi moom bon il était doué nag par contre il était très doué moo booy bu ñuy wax Ousmane. ñoom ils étaient très doués. Lamine moom il a pu devenir professionnel en Ligue 2. pour Combrès. moom ñi ngi déggante ba tey quoi man ak moom. d'accord je vois mais c'est excellent bon mën nañ jàngat ne temps booy leader nga woon mais commencé nañu wax ci football. sa parcours footballistique nan est-ce que jaar nga ay club Sénégal wala da nga jékki-jékki gars yi gis ne non booy bi am na. non noo demee Europe ba noo demee ba nekk footballeur professionnel bon.
xaw ma ci lu bëri mais bon tey dinaa ci jàngat. waaw parce que gis nga man bi may nekk xale. ñun amuñu woon benn objectif bu dul football. ok ñun football moom moo doon suñu hobby quoi moom la ñuy def matin midi soir. comme léegi nga xamante ni léegi internet moom da ngay xëy suba nekk ci bagage yi ba ngoon ci téléphone rek ngay nekk wala tablette ñun amuñu woon boobu possibilité ñun football moo doon suñu affaire. donc du coup qu'est-ce que j'ai fait ci football bi rek laa ko kal. ok football bi rek laa ko kal donc bi may commencé déjà IASI laa commencé lañ ma commencé repérer. naa la wax benn affaire parce que man dama tuuti woon nag. non yow très rapide gaawoon. mais c'est tout à fait le contraire bi nga màggee parce que. pour gars yi la xamul Paco il fait au moins 1m90 bu ko romb. 91. ah t'as vu. naa ma laaj ci kaw. kanam nga xam nga sport da lay développé. ok. et je me rappelle IASI lañ commencé woon en primaire. IASI am na sama benn xarit sax bu nekk Belgique bu ñuy wax Cheikh Dia souvent bu ñëwee France yi dañuy gisee loolu la may njëkk a fàttaliku ni man non booy gaawoon nga. mais booy man xamoon naa ni di nga yegg fii quoi. non ñu commencé di wax c'est juste pour wax ni IASI. fa lañ commencé ba j'étais très gars yi remarqué woon ma ci IASI nag parce que dama gaawoon. te bëri dama bëggoon but. xam nga comme li ma la wax rek. man à la base dama bëgguma perte. te bii mooy tax nit gagné. waaw man bëgguma perte loolu juste bokkul ci samay affaire man ba tey nii sax damay jéem a muñ mais perte moom bëgguma ko. ok. donc du coup IASI commencé gars yi gis ni vraiment am naa ay talent. léegi ñu commencé après gars yi ni ma léegi da ngay dem nga football ngelaw alors que jëppal laa dëkk. ok ngelaw équipe nawetaan wala championnat. non équipe nawetaan. ok. les gars yi ni ma non foog nga football ngelaw cadet. je me rappelle Asmamour xaw ma ndax xam nga Asmamour mooy ancien meilleur buteur bu Jaraaf. non man Boy Thiès la. tegle 3 fois wala nu mu tëddi waay meilleur buteur. championnat Sénégal. def cadet ngelaw une année. après def senior ngelaw une année. année bi sax matul année bi sax yeggul. parce que quart de finale lañ yegg man quart de finale mi ngi ma fekk man maa ngi dugg ci avion bi di ñëw fii quoi. ok donc bi ma ñëwee fii aussi automatiquement bi ma ñëw fii Lille laa atterrir. fan. Lille. ok. période ñoom Tony. mais waaw defal ndànk bul tëbagum film bi. yow nawetaan nga jugee ñëw Europe. waaw donc bi ngay ñëw Europe. nit moo la détecté indi la France wala da nga ñëw ci yeneen. bu ñuy wax Pape Samba Mbow. ok. Pape Samba Mbow en fait daf moom moo voilà dama topp sax partie boobu parce que Pape Samba Mbow moom moo gis. à l'époque di ma jox 5000 francs tous les soirs pratiquement di ma may 5000 francs dama daan dem ci këram mu may 5000 di la motiver 5000 à l'époque di ma motiver tu vois ni ma don léegi daal dama bëgg nga xaar man dinaa la yóbbu nu mu tëddi fële nu mu tëddi waaye. dinaa la yóbbu Auxerre dinaa la yóbbu Lille dinaa la yóbbu fii tout ça. mais xam nga Sénégalais. xam nga ñun booy Sénégalais rek boo ba pare nga dëkk ñaari tali da ngay bëri pexe. waaw. léegi nag y a eu des détections yi bi ñu amee woon. maanaam def ci détection yi gars yi barre ma nag. ok. fekk moment boobu sama yaay dem na Italie. d'accord. après sama yaay moom ma mettroon en contact ak waa jooju bu ñuy wax Mariano. d'accord. léegi Mariano nag bi ma gisee nag ci la ma ne nag léegi foog nga ñëw Italie pour def si test. d'accord. yaa ngi dégg wax. léegi nag bi mel ne da ngay ñëw Italie pour def si test après man par la suite contacté naa Pape ne ko léegi nag faw ma dem léegi Pape nag am fu ma booleel léegi ko il fallait ma dem dit pour def ay test. ok. après ma ñëw nag France bi ma ñëwee France dem ci benn bëggoon gis nag à l'époque xam nga rek. fekk amoon naa fi benn France navet bu ma taseloon Sénégal. ok. boo xam ne bëggoon naa ko gis. donc ok je me suis dit que ni xaaral ma toog fii gis ko ba pare doo ngay dem Italie wala yooyu xam nga léegi nag foofu nag gaañ bi woo ma ni ma ñëwal def test yi lii quoi. après ma ni non France daal moo may dàqal quoi franchement après ci laa demee Lille bi ma demee Lille def test yi. après waa Lille ni ma affaire yi baax na mais dañ lay jël ci CFA bi comprendre. ok. léegi ma ni non xaaral ma profité waale dem Italie tamit seeti sama yaay ak yooyu jàppal baay après noonu bon day gudd tuuti
après ci laa dem Italie dellu si waat après bi ma demee Lille ça s'est pas bien passé nag wax dëgg yàlla. ça s'est très mal passé après gars yi yóbbu ma Douai. Douai d'accord. waaw Douai après nag ci la mais ci Lille la ci Lille au nord au nord de Douai après nag bi ma demee Douai aussi tamit ak seddaay bi ci kuy doog a jóge Sénégal ak ñoomin seen. waaw ñu dëkkal ma ci benn hôtel. hôtel boo xamante ni hôtel Ibis dëkk naa ko 7 mois man kase. man kase di wàcc di dem et puis en même temps période boobu aussi tamit dama doon jàng si parce que bëgguma woon arrêter études yi au moins parce que ñoom tamit xam nga fii boo fi nekkee dañ lay exiger sport étude. donc du coup man sport étude daf ma arrangé woon qu'est-ce que je voulais dama daan jógee Lille à 4 heures du matin. laa daan yeewu pour mën a ñëw def si cours jucheur. ok cours ban matière. jucheur. sport laa doon def. boobu maa ngi doon préparer sama brevet d'éducateur sportif. d'accord. du coup xoolal il fallait aussi tamit dañ ma mayoon bon entraînement matin yi dama ko daan bàyyi dañ ma ko mayoon. léegi j'étais obligé avant 16 heures mu fekk ma Lille. waaw. Lille Flandre. seen gars. donc j'étais obligé avant 16 heures mu fekk ma entraînement xam c'était très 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 dur période yu métti woon sama life yi. j'imagine ouais. il fallait après benn moment mënatuma ko woon continuer après j'ai arrêté. mais au moins fexe naa ba am sama brevet d'éducateur sportif premier degré après. ah très bien. en kii nu mu tëdd waay formation continue. ok. léegi. après bi ma amee sama brevet d'éducateur. bi ma amee sama brevet de B1. à l'époque bokkul ak léegi parce que léegi il paraît que ay concours la et puis c'est très difficile léegi il paraît waaw léegi il paraît que dafa metti lool. donc après man bi ma ko amee je m'en suis pas servi wax dëgg yàlla parce que instant boobu xale laa woon j'avais 23 ans. je me suis dit que ni voilà lii dama koy teg à côté. en attendant. su ma demee ba arrêté football bi après ma jël ko quoi. en attendant. après léegi bi ma jógee foofu tamit bi ma jógee Lille ci laa dem Le Mans. ci lan teg sax sama xarit Aline Badara Kébé. fekk benn match Le Mans La Flèche ñu tase. fekk man période boobu maa ngi woon La Flèche. ok. après ñu tase nag ci lañ nekkee ay best gain ma jógee La Flèche après bi ma jógee La Flèche aussi ci laa ñëw Racing Club de France. d'accord. Racing Club de France Paris noonu laa toogee Paris. d'accord ak ndax football encore. noonu laa toogee Paris Racing. ma ne football nga moo la teewoon Paris encore. waaw lépp football en France. fii Europe li ma fi def lépp football la quoi en toute sincérité defuma fi leneen lu dul football en fait. mooy li ma la expliqué de Lille à Paris. ok. d'accord mais épisode Racing bi moo daax j'espère que sama copain Racing yi ñu ngi may seetaan. en fait Racing je t'explique. Racing dama ñëw. j'étais l'espoir en toute sincérité parce que à l'époque Racing ñi ngi woon national. man bi may ñëw gars yi amoon espoir dëgg ci man nag. comprendre les gars yi amoon espoir man tamit ma ñëw affaire yi ça se passait très bien parce que j'étais un très bon am gabarit mën dugal xam nga gaaw mën daw puissant et tout tu vois. les gars yi dëkkal ma ci hôtel. encore léegi bi ñu dëkkee ci hôtel. waaw ci hôtel la man dama sonn de. affaire yi tëbul rek mel ni mu war a mel de. mais amuloo woon ay mbokk fii Paris. wala ci France. non en fait amoon naa fi sam benn nu mu tëddee waaye magu papa. ok. après sax demoon naa ci moom benn période bi muy demee la Mecque nekkoon ci këram pour xaar ko le temps que mu dem ñëwaat quoi tu vois. donc mais man musuma bëgg dem ci ay mbokk tout ça j'ai jamais voulu ça en fait. ok mooy li ma la wax rek xam nga sama enfance dafa jouer lu bari ci sama caractère en fait. ok je vois. mooy sama divorce papa ak yaay dafa am lu bari lu mu def ci man en fait. d'accord. waaw moo ma def li ma nekk nii quoi sincèrement metti na trop c'est soit nag da nga ciy dugg day am
nga nekk bandi carrément soit mu am gën la forger en fait. ok bon yow bu baax bi la sant yàlla. voilà waaw mais man bon ça m'a servi en fait ça m'a vraiment servi donc du coup bu ma ñëw ci épisode wu Racing. waaw. Racing ma ñëw gars yi def ma espoir man tamit j'étais bien ay entraînement bu ñu war a football amical damay dugal ay 5 buts xoolal affaire yi di ma dem nag ba naagu. ne leen léegi nag fi mu toll nii hôtel bi doyal naa ci sëkk fi mu toll nii wutal leen ba ngan di gàlle wala sinon mooy loolu. déedéet waay. moo tax day wax su ma gisee booy su ma gisee ay ñoom yenn booy di xëccoo ak entraîneur yi damay ree dama naan leen déet bu leen dugg ci loolu. ndax xam naa lu ci ne. non xam naa li ci ne sax tu vois après nag entraîneur bi yi yàlla doon yàlla def yàlla dimbali entraîneur bi mu am benn attaquant bu jógee Russie. ok. bu tudd Aksa. ok. mu ñëw non seulement gars yi yóbbu ko ci hôtel ba dégg nga wax ji. waaw. ba pare nag man. waaw. ba pare nag man nag ñu wutal ma benn genre benn studio ni ma waa toogal fii entre temps ci studio bi après dañ la wutal appartement comme ni nga ko bëggee. defe naa ci studio boobu laa toog def naa fa après 3 ans su ma jiwul. waay. non xoola affaire yu métti yoo xamante ne après nag bi Aksa ñëwee nag bi mu ñëwee nag après commencé na xam nga Russie ak africain yi ñoo xaw a yem. mentalité de guerrier la ñuy yor xam nga. ñu ñëw ñun ñaar ñu jaayante ko mais voilà après damay toog ba déet waay. léegi nag problème bi mooy coach bi da cee profité ni baax na comme kii daf ma doon jaay affaire léegi nag dina xam. léegi lu garaaw lu coach bi doon def non seulement daf ma doon boole ci. waaw léegi coach bi non seulement daf ma doon boole ci équipe première bi. waaw le samedi. ba pare du ma géeloo est-ce que da nga wax ci c'est-à-dire que ni man damay perte sama samedi ba pare perte sama dimanche. non. léegi genre punition la woon quoi. merci samedi bi du ma fubal wala des fois bu amee ku gaañ mu dugal ma benn 5 minutes nga xamante ni man déjà damay fubal damay ànd ak équipe première bi après le dimanche su ma ñëwee dem football ak équipe 2 bi. ok. c'est-à-dire que ni man daaw ma woon noppalu quoi en fait. je vois waay. donc du coup dafa metti woon trop ci man nag ba benn instant mais nag foofu nag ci laa xam ne ni wax dëgg fa neex yàlla sama enfant servir na ma quoi. malgré tout ça ci dañuy yaa. non man maa ngi ci gars yi ngi nii ma teg à côté ok nii de. def ci ndànk. comprendre. léegi je me suis mais dama doon ñàkkante quoi pour toujours rek pour wane ni malgré que kii na mais je serrais les dents et un jour je me rappelle très bien coach bi ñu am match contre Gap voilà contre Gap. Gap dans le benn équipe bu nekk woon au sud la woon. ok. li ma la wax ni nag en CFA la woon waaw. léegi après coach bi ci la ma woo ni di wax ci vestiaire yi quoi mu ne vraiment fii su ma amee kenn ku may remercier Mbaye lay doon quoi. parce que c'est vraiment nit ku fort la mentalement. parce que def naa ko lii def ko lii mais toujours taxul mu jàmbat wala mu kaas. et pourtant dama doon kaas di sama copain yi am na koo xamante ne tey man ak moom ñooy liggéey. Alassane Salep. moom ndeysaan il m'a beaucoup aidé aussi tamit mooy toog sama wet la doon toog te pourtant voilà nit ku weex la mais sama gaañ la sama xarit la tey ñooy liggéey ñun ñaar Globe Action 2000 bi ñun ñaar ñoo ciy liggéeyandoo pour suivre ay boy. moom après il est parti à Nantes tout ça ak Christian aussi un vrai des potes quoi ñoo xamante ne ba tey nii man ak ñoom on est devenus de très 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 bons amis. ok waaw suñuy jabar yi dañuy gisante xam nga. vraiment ay kii lañ quoi ay xarit lañ quoi suñu doom yi dañuy duggante et tout quoi ay vrai gars lañ quoi. donc du coup ñooñu aussi tamit ñoo coach bi wax def discours boobu ni ma vraiment je te salue quoi mais loolu lépp pour wax la ni rek.
xale dafay déterminer lu bari ci sa comportement booy màgg quoi day jouer lu bari moo tax c'est très important nit ñi di war a bàyyi xel seen doom yi seen environnement tout ça c'est très important